من ظلمني فلا وللتقمت منه يا مولاي barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp ci seen biir yi Fidyatune TV ñoo ngi leen di nuyu comme niñ leen ko doon waxee rek ci suba ak léegi ànd ak yéen ci ay interview yi doon dem ci tool yi. tey nag ñi ngi fii nii ci suñu dal muy dalu Fidyatune ñu seq ak benn jëwrin muy Sëñ Modou Ngom di ku ñu ràññee bu baax a baax ci daara ji di Fidyatune Amanu bi Rabbihim ñu bëgg a seq ak moom benn jataay bu gàtt rek laaj ko ci ay tontu ci digganteem ak Serigne Saliou ak digganteem ak daara ji xam ne ci lañ bokk di liggéeyal Serigne Saliou muy Fidyatune Amanu bi Rabbihim. gannaaw loolu du ñu guddal nuyoo bi caméra bi ñu ngi ci ànd ak Baye Sidi si kon Sëñ Modou ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. jërëjëfati borom Touba jaraw la ki Cheikh Ibra Fall jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké suñu yaakaar teeg ëllëg. sëñ Cheikhouna ñu leen di delloo siyaar bu baax a baax di am mbégte bu baax ci interview bi ngeen di def ak ñun di am mbégte bu baax a baax ci dalal bi ngeen ñu dalal tey ci seen plateau bi nga xam ne am na solo lool. waaw daanaka ñu daan ko di waaj ay ati at waaye xëy na suñu borom tey la ko def ñu mën na ci ànd ak yéen. waaw ndax ku ne xam na taxawaayu daara yi Fidyatune Amanu bi Rabbihim ci wàllum xelkom gi ak yu mel ni ziar gi muy amal ak yooyu. waaye liggéey gi nag dafa doon liggéey boo xam ne sunu mbiru bopp la ndax ñun moom ay ndawi Serigne Saliou lañ. waaw ñun moom suñu lépp Serigne Saliou la ndax loolee amaana sax bu dépassé ñu suñu juddu waaye dañoo juddu rek bëgg ko te suñu borom rek tax. waaw daanaka mën naa wax ne maanaam sama lépp Serigne Saliou la. waaw ndax ba ma daanaka da doon gone gu ndaw xameegu ma dara sax waaye maanaam photom rek su ma ko gisee def ma doon marqué. waaw ci loolu laa jëlee nag man taalibi Serigne Saliou la man moom taalibi Serigne Saliou la. waaw daanaka ay daara yu bari nag traversé nañ ma wala di dem fii ak fële waaye damaa jàpp ne man damaa kennal Serigne Saliou maanaam Serigne Saliou maanaam kenn la naal ci man. waaw koo xam ne maanaam bu ma jàppee ne maa ngi liggéeyal kii itam maanaam dama daan man est-ce que man itam est-ce que waruma Serigne Saliou. waaw mu doon koo xam ne nag biir ak biti zahiran wa baatinan def ñoo jàpp bañ xam ne jàpp nañu ci lépp nag. waaw kon loolee bu wëlbatikoo di woote namm ci ñun ak lépp lu mu mën a doon rek ñun dañu ko daal di fekk si. waaw ci la ndeysaan nag bëggoon koo gis lool. waaw ndax daanaka ñu ngi woote woo boobu jamono ñu ngi woote woo ne ñun ay taalibe Serigne Cheikh lañ Serigne Cheikh moom Serigne Saliou te yàlla xam na ne boobu sax gisuñ ko waaye ku ñu wax ñu ne ñun ay taalibe Serigne Cheikh Saliou lañ man boog taalibe Serigne Cheikh moom Serigne Saliou la te boobu yàlla xam na ne man xaw ma sax kan muy Serigne Cheikh mosuma ko gis nii ci télé nii dégg ko ci rajo waaye xam gi ma xam ne moom moo des maanaam moo des ma xalifa Serigne Saliou kaw suuf. moo taxoon ma jël sama jébbal te sax amaana yëg ko sax ma ne moom Serigne Cheikh mooy sama sëriñ. waaw di ko waxantoo bañ ci bëri sax léeg-léeg nit di ma ci raay ne naka ngay amee sëriñ boo xam ne yow demoo su ko jébbalu. waaw te fekk Serigne Saliou daanaka ci yu bëri rek ci ay gënt ak yëpp rek maanaam nga xam ne jàpp gi ñu jàpp di daan feeñ saa su ne. léegi bi loolu weesoo nag en 2021 foog naa 11 janvier 2021 ci la suñ borom dogal mu mën a ànd ak daara ji nga xam ne mooy Fidyatune Amanu bi Rabbihim ñu dimbale ma bi ñu waxtaanee ba noppi ñu ne ma wax dëgg ñun dañuy def chaque 2 mois ñu def ziar boo xam ne la ñuy yóbbu day dépendre ci la daara jooju yittewoo léegi bu boobaa dañ koy daal di yóbbu yot ko sëriñ bi léegi ci loolu lañ waxtaane nag ba ma suñ borom dogal ma tabbi ci daara ji di ci sant bu baax a baax di ci sant bu baax ba ma ci tabbee léegi rëccu ma ko maa ngi ciy yëg Serigne Saliou bu wër. waaw te saa su ne it ñu ngi koy gën a bëgg di yeesalaat suñu jaayante suñu diggante ak Serigne Saliou ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak bépp njabootu Serigne Saliou di yeesalaat suñu jaayante tamitam ak diggante waa Fidyatune Amanu bi Rabbihim Serigne Cheikhouna
daanaka bu ci wàllum présentation maanaam gudd na lool waaye xamaa na loolu laa ki yoon li ma ci kii maa ngi jégg lu baax a baax. macha allah sëñ Modou ci présentation bu am solo boobu noonu xam ne def nga ko waaye daanaka leeralaale nga sax li la xiir ci ngir nga ànd ak di liggéeyal Serigne Saliou ak daayira bi di Fidyatun Amanu bi Rabbihim waaye sëñ Modou ndax mënoon nañoo xam it sëñ Modou fan la jógee ngir ñëw fii nii ci Xelkom ci ban dëkk la bawoo ndax Touba la dëkk wala fan la jógee ak sëñ Modou gannaaw loolu it bu xasee ba ñëw Xelkom yëg-yëg bi nga xam ne dina ko fi amee par rapport ak bu nekkee ci yeneen i xidma wala yeneen i yëngatu nan lay demee ban yëg-yëg lay am bu ñëwee fii ak fan la jógee ngir ñëw fii nii ci Xelkom. suñ seexu naa loolu dem ci sawar lool sax ndax ñu ngi jógee département de Mbour nekk ci région de Thiès fi ñuy naan Sessène commune de Sessène muy commune boo xam ne mu ngi nekk à 4 kilomètres de Thiadiaye et à 4 kilomètres de Sandiara waaw ci yoonu Fatick bi foofu lañ bokk waaye suñu borom daa dogal ñu féete fee ca Ndar waaw di fa yëngoo waaye beneen deuxième question bi concernant ñëw gi Xelkom maanaam yëg-yëg giñ ci am maa ngi ciy doogi tàbbi en 2022 la suñu borom dogal yàggoon naa kaa bëgg nag waaye xëy na suñu borom en 2022 la ko doog a dogal ma ñëw fi nag yëg loo xam ne ba ma juddoo mosuma ko yëg muy ñëw gi tawféex gi xam ne nekk na Xelkom ba sax demoon naa ba ciy wax ne sax ne maanaam képp ku yàlla sa borom nam ci yow as lëf nam laa defal ay tawféex da lay xiir ngir bu dee saa sax nga tabbi ko Xelkom nooy ci suuf si wala jël ci poussière bi yëpp rek ndax maanaam boo fi ñëwee maanaam li ngay yëg ak endroit bi ngay nekk milieu bi ngay nekk maanaam da ngay sentir à l'aise en plus di yëg lu maanaam lu doy waar la loo xam ne c'est inexplicable loo xam ne mënoo ko expliquer waaw loo xam ne mënoo koo expliquer maanaam yëg-yëg bi nga yëg sa neexitu xol bi nga yëg waaw loolu daa yéeme waaw te loolu ay jeexintal la yi nga xam ne maanaam sëñ Saliou maanaam cofeel gi mu amoon ci ñun ngir dimbali ñun ndaw ñi waaw ndax la mu waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi daanaka loolu dañ ciy santaat baax ndax boo xoolee ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñun saa su ne rek sëñ Saliou képp la ñuy noyee ñun daanaka bu ñu fekkee jamono itam fekk ñu mënal suñu bopp dara waaw jamono maanaam bu ñu jamononte ak sëñ Saliou itam fekkul ñu mënal suñu bopp dara dégg rek lañ ci daan am te as dégg bu néew nag doonte sax sëñ Saliou nag moom ci boppam ñëw na suñu dëkk waaw sëñ Saliou ñëw na suñu dëkk def fa benn ngan julli na fa sax takkusaan waaw moom foofu ca Sessène waaw sëñ Saliou ñëw na fa julli fa takkusaan wàcc di dox ci suuf si maanaam moom dafa ñëw ba dugg ci dëkk bi di maanaam wàcc otom di dox waaw kon loolee maanaam loolu yëpp ay jeexintal yi nga xam ne def nañ ko suñu jëm def ko mépp voilà suñu tund woowu yëpp nag waaw waaye li ma la mën a conclure ci loolu sëñ Cheikhouna wax dëgg fi yàlla maanaam mbégte bi nga xam ne ñu ngi koy yëg bu ñu nekkee Xelkom fii rek lañ ko mën a yëgee maanaam mbégte googu ak amour bi mu lay yokk ak tawxiid bi mu lay yokk sa digganteeg suñu borom ndax maanaam ñaari mbir da ciy taxaw ndax fii façon bu ne dafiy ñëw ku ne dafiy ñëw comportement bu mu mën a am day ñëw waaye ak lu mu mën a def itam da ngay xam ne kii la ko tax a jóg mooy lu baax képp a ko tax a jóg ndax ñii dañoo doon ay ndaw yoo xam ne maanaam ku ci bëjaaw bariwu ci te ñoom ñëpp kenn ku ne dangaa tëj sa place ñi bàyyi seen liggéey ñi ñaan repos waaw ñi dagg seen yite yëpp ñëw te yàlla suñu borom rek tax waaw kon képp ku fi ñëw rek jàppal na moom suñu borom moo ko tax a jóg maanaam liggéey te yàlla suñu borom rek tax séntuwoo ci benn pay lu dul te yàlla suñu borom rek tax ak cofeel gi nga xam ne am nañ ko sëñ Saliou te day gën di yokku saa su ne waaw en résumé sëñ Cheikhouna maanaam fii mbégte bi ñu fi am maanaam kawe na njort lool ba amaana mënuñu koo wax lot nañ ci wax ko lool sax barki sëñ Saliou Mbacke di ñaan saa borom mu defal ñu tawféex rek ñu gën di bëgg sëñ Saliou di maanaam mu ñu liggéeyloo ñu koy liggéeyal ndax loolu rek lañ fi dese kaw suuf waaw sëñ Cheikhouna daa mel ni foofu moom xam naa waaw mu yéeme lool waaw. day mel ni ku dégg rek ni nga koy tontoo day xam ne am nga ci yëg boo fi ñëwee gis sa melokaan it da nga fi am yëg-yëg boo kawe ndax gis nañ ko ci yow waaye tey it
boo doon soñ ñi nga xam ne ñi ngi jóg di ñëw ndax liggéey Xelcom moom saa bu ñu ko wootee rek comme ni nga ko waxee sànq ku ne dana jóg ñëw kon te Serigne Saliou mën nañoo jàpp ne géej la genn ku nekk mën nga cee jariñoo te du jeex tey boo doon soññ kon ñi nga xam ne ñi ngi jóg di ñëw lan nga leen di wax suñu Modou. maanaam ñi nga xam ne aussi dañuy jóg di ñëw maanaam ñu waajalaat seen bopp bu baax a baax te xam ne maanaam dañuy jaamu du suñu borom maanaam liggéey te yàlla suñu borom rek tax ñàqal góor yàlla loolu lu kawe njort la waaw kon loolee nag maanaam ku ne itam xam ne sëñ Saliou njàngaleem yaram ak tegginam yam daan teg maanaam logique bi mu ñu daan teg bi mu daan teg ndongo yi ku ne xam ne sëriñ Saliou éducation de base savoir vivre humanisme maanaam lépp dafa daje ci moom un sociologue maanaam lépp daje ci sëñ Saliou yar gi ak teggin gi kon loolu maanaam bu ci njëkk rek képp ku waaj rek maanaam am na war ngaa mën a soññ sa bopp ne sëñ Saliou kat nan la bëgg ab dongom mel képp kuy woote woo sëñ Saliou nan nga war a mel ci comportement ci waxin ak jëfin ak doxalin ndax doo nekk koo xam ne rek lu la neex def lu la neex wax ba pare ne man sëñ Saliou déedéet ndax loolee dafa neex a justifier ndax xoolal ci njabootum sëñ Saliou waaw doo leen dégg ci lenn li nga xam ne maanaam yëfi àdduna la waaye yeneen ak yeneen maanaam bu ñu xooloon ci ñoom rek maanaam am dalil boo xam ne danañ fa sukkandiku ba duñ def dara loo xam ne dëppoo na ak ndigal ñu waajalaat suñu bopp ci jikko yi comportement yi ñu xam ne kat dañoo liggéey si wut si yàlla suñu borom te nit kat ëpp na mu dem ci barab war faa sàkk suñu borom amee fa leneen yërmande sëñ Saliou nag bëri na lool waaye ñun nañu waajalaat suñu bopp képp ku fiy waaj bëgg a ñëw moo xam ne ñëw nga wala ñëwaguloo nañu waajalaat suñu bopp te maanaam bu ñu fi jógee na def ay jeexintal ci suñu ay xol ndax daje gi ñu fiy daje c'est pas du hasard parce que di nga fréquenter ku ne léegi fréquentation yooyu jàngale la war a doon ci nit ki boo xam ne bés bu ñibbee loolu da koy bàyyi xel jaxasoo na ak nit ñoo xam ne amaana mosuma leen xam mosuma leen gis Xelcom laa leen gisee jaxasoo na ak ñoom kon loolu dafa am jeexintal gi mu war a bàyyi ak yow le fait que nag aussi nga daw des kilomètres et des kilomètres ñëw Xelcom loolu aussi war naa am lim def sa xol nga ne man kat c'est que man maa jël sama initiative bopp jóg dem Xelcom jël sama xaalis paas jël sama sas joxe jël Xelcom kon dinaa fexe ba maanaam danaa fa jële loo xam ne su ma ñëwee kat danaa xam ne kat liggéeyal yàlla rek ndeke liggéeyal yàlla rek am solo ndax képp ku fi ñoo xam ne suñu Saliou ci liggéeyal suñu borom ci jaamu yàlla gu wóor ci la nekkoon kon loolu nag maanaam ñu bañ ci yem ci yéemu gi rek est-ce que ci Sëñ Saliou kenn du moom ci Sëñ wala ñu nekk ci Sëñ Tuubaa kenn du moom waaye ñuy xool maanaam Sëñ Tuubaa maanaam Sëñ Saliou maanaam liggéey gi mu liggéey ak li mu fi def ak construction yi idéologie yépp maanaam ñun dañ cee war a jàngatee di ci jàngat xam ne maanaam kii borom xel moo ko def déjà xel koom waaw kon maanaam xel koom man da sama définition banal man noonu laa ko mën a définir maanaam xel ak koom xel mooy joxe koom kon loolu jàngal la ci ñun waaw kon ñu war ci bàyyiwaat xel bu baax a baax xam ne ñun lu ñu war mooy fexe ba mel ni Sëñ Saliou bëgg waaw maanaam fa mu teg ay ndongoom nañ fa jéem a si maanaam topp logique boobu jéem faa teg te daray àdduna bañ ñoo fukk léegi nag seytaan daf ñoo song ñu ndaw ñi nim ñu songe mooy maanaam saa su ne rek ndax maanaam ngistal gi dafa bari lool sax sëñ Cheikhouna ngistal gi bari na lool ngistal gi bari na sëñ Cheikhouna maanaam lépp looy def balaa nga am jàmm danga kaa fësal ba ñëpp gis ko kon def ci yàlla suñu borom tax néew na suñu jamono ji waaw kon léeg-léeg ñu gën kaa bàyyiwaat xel bu baax nga xam ne buñ jógee ci kër yi ngir liggéeyal Serigne Saliou ci tool yi nañ yem ci liggéey gi te maanaam buñ bëggee itam lañ fi sakku si mën koo am nañ ko sellal ci yéene ak ci jëf gi waaw góor yàlla yi nañ fexee nekk ci lañ war a ne
bàyyi jaxasoo gi maanaam wàññi ko ak soxna yi même bu nekkee sax dañoo nekk ci waañ bi yëpp ak lu mën a doon maanaam ñuy settental ndax Sëñ Saaliw kat maanaam daray caaxaan da cee doxul woon daray àdduna doxu ci woon waaw maanaam sëñ képp ki taxaw ne man ndongob Sëñ Saaliw la rek dañ laa war a xoolaat wala ñu ne waaw kay moom de ndongob Sëñ Saaliw la waaw moom dañu naan ndongob Sëñ Saaliw la ndax gis nga ko ci comportement ak yar gi teggin gi waaw kon nañ góorgóorlu bu baax a baax buñ koy waajal di ñëw ñu xam ne ñun kat dañuy ñëw ci barab boo xam ne barab bu sell barab boo xam ne képp ku fi sellal sa jëf mën nga fi amee loo xam ne maanaam lu la jomb sax lu la bett tamit te loolu moom sikkuwul moom te fii da ngay xam ne buñ weesoo lii yëpp maanaam ku ne fi ñëw ndax yiw yi ku ne koy tatan si waaw ku ne fi ñëw waaw kon ñu xam ne dañuy dem barab boo xam ne barab te yiw moom ñëpp a ko bëgg lépp luy mbindeef suñu borom rek maam li muy sàkku mooy yiw lu muy lu baax waaw kon ñu gën a bàyyiwaat loolu xel bàyyiwaat comportement yi xam ne ñun nous sommes des ambassadeurs bu ñu waxee taalibe Sëñ Saaliw maanaam fépp foo dem rek représentant nga fa ñu lay xoole Sëñ Saaliw kat parce que moom kat taalibe Sëñ Saaliw la kon bu ñu nee taalibe Sëñ Saaliw dafa war a am ay jeexital ngeen am jëflante gu rafet maanaam ñi ngay jëflante ak nit ñi nga xam ne même nit ki sax bu yeggee ci comportement foo xam ne sax amaana du sa genre waaye mën ngaa maslaa bala ngeen war a seq ngeen seq ko te kenn du loolu moroomam rawatina fii parce que n'importe qui ngay gis waaye ñoom na nga xam ne ak nuñ mën a mel la leen yëkkati mooy lu baax kon ñu fexe ba am maanaam wàccuwaay yi ñu leen di jox leen seen i teggi nuñ mën a mel baax waaye nañ xam ne ñun dañ ñoo sas muy ñun dañuy woote woon ndaw yi Serigne Saaliw te Serigne Saaliw kat maanaam jaamu suñu boroom lañ ko xamee maanaam jaamu suñu boroom jaamu yàlla suñu boroom moom lañ ko xamee daray caaxaan tax maanaam ñun taalibe Sëñ Saaliw dañoo am sas maanaam jaamu yàlla suñu boroom bu wóor bu maanaam bu sell nag bañ ko booleeg dara jaamu suñu boroom waaw bëgg Sëriñ Tuubaa nag ba sës rek waaw loolu bu ñu fa tegoo rek amaana lu bari duñu fekk waaw te ñu maanaam àdduna ñu doy dal ko waaye bari waan li ci bari mumbaay yëg yëpp rek maanaam àdduna gi la te àdduna gii loo xam ne da ngay Sëñ Saaliw sax daanaka wax maanaam da ngay daw rek doo ko jot te moom mu ngi lay toppatee ala kulli dina la jot waaw saa soo xëyee rek maanaam nit ki war ngaa jàpp ne benn tànk bi mu ngi kaw suuf beneen bi maanaam à tout moment mën naa faatu dans la journée soit mën naa bañ a añ mën naa bañ yendu mën naa bañ a reer waaye à tout moment dans la journée bés boo tegee sa tànk ci maanaam ci kaw lal bi bés boo wàccee lal bi rek teg sa tànk war a xëy rek yow mën nga am ne à tout moment diggante entre bi ngay sangoo bi ngay sol sa yére dem liggéey maanaam tout moment mën ngaa faatu segem nag ñun xamuñ suñu bopp dara te am fi ñu ko yaakaare jox ko suñu lépp zaahiran wa baatinan biir ak biti kon nañ góorgóorlu ba fexee mel nag maanaam na nga xam ne kooku noonu la bëggoon muy Sëñ Saaliw nga xam ne maa ngi jéggalu bu baax a baax ci guddal gi yëpp rek waaye dafa nekk maanaam yéeme na daal. macha allah sëñ Modou daa bu ñu déggee sa kàddu rek kon Xelcom day bërëb boo xam ne bi ñuy defaroo la waaye kenn du fi yàqoo. kon képp kuy ñëw rek war ngaa waajal sa bopp. te war ma yooyu yaakaar naa Serigne Cheikh soññe na ci bu baax a baax ngir ren ji ñu gën koo feddliwaat bu baax a baax li nga ci soññe noonu it am na solo waaye xam naa fi ñuy tëjee rek ci daara ji ñu bokk muy Fidyatun Amanu bi Rabbihim xam ne ndigal la lu jógee ci Serigne Cheikh ñu gisit ci daara ji nga ci am soññe yu am solo kon tey bu fekkoon ne da nga jàllale ay kàddu soññe yoo xam ne day jëm ci mboolem membre bu Fidyatun tey lan nga leen di wax bu ko defee rek ñu tëjee foofu noonu ci kàddu yoo xam ne yu tënku lay doon rek. waaw Sëñ Seexuna su ma doon soññewaat ci daaru ji sama bopp laa ko njëkkee waaw maanaam ñu gën a góorgóorluwaat bu baax xam ne maanaam yombut liggéey la goo xam ne du ku ne lañ koy jagleel maanaam du ku ne lañ koy jox ab jagle la kon bu suñ borom mayee tawféex may ñu tawféex ba Sëñ Seex teg ko ci ñu loxo tudde ñu Fidyatun Amanu bi Rabbihim jël benn aaya ci alxuraan karim tudde ñu ko waaw te maanaam nga xam ne suñu ziyaar chaque 2 mois bi bés bu jotee da ngay gis maanaam bu ñëwee maanaam mbég gi muy àndal suñu maanaam bëgg giñ ci bi bëgg waaw kon loolu rek war nañoo mën a soññ ñu xam ne
maanaam lépp loo gis ak bépp jotaay wala maanaam ànd goo gis fédération yi ci yoon wi yëpp maanaam am na fi mu sosoo waaye la koy dundal mooy jàpp gi dëgg te bañ ko booleeg dara pour muy programme mu daara ji muy lépp rek ñi nga xam ne ñu ngi fi ak ñi fi nekkul ndax liggéey bi ñun ñëpp a ko seq kon war nañ ci war a góorgóorlu bu baax def chaque saa su ne rek ñu xool lan moo doxut ñu waxtaane ko te càmbaraat ko waaw càmbaraat ko bu baax a baax te fas yéene ci yeesal saa su ne rek ñu yeesal suñu jaayante ndax moom lañ fi am moom lañ koy liggéey ndax sëñ Saliou lañ ciy xool waaw te kon loolu nañ jàpp rek sëñ Saliou moo ñu jox liggéey boo xam ne yëkkati ab cër jox ñu ko te kon loolu nañ ko sàmm bu baax a baax di soññaat sama bopp di soññaat ñu gën koo jàpp bu baax ndax moom lañ am suñu lépp suñu àdduna ak alaaxira lépp ngi ci biir kon nañ ci góorgóorlu bu baax jàpp ko ngir suñu jëmm jàpp ko ngir sëñ Saliou mi ñu ko jox waaw ndax loolu ab cër la am na ñoo xam ne dañoo jóge fee rek ñëw fu ñu wër dal amuñ suñ dal waaye boobu waaye ñun ñu cëral ni ba jox ñu dal boo xam ne ñun defaruñ bâche wuñ dara dañoo ñëw ñu jox ñu appartement boo xam ne maanaam suñ dalluwaay la sonuñ ci dara am ndox ak lépp ak courant tout am na ñoo xam dañuy jël groupe électrogène mun ko war ko yóbbu waaw kon loolu yëpp nag maanaam ay jeexint la war a def ñun yoo xam ne day tax ñu gën a jàppaat daara ji fonkaat baax a baax saa suñu yeesalaat suñu jaayante gën a jàppalewaat suñu biir kenn bañ a jàppal kenn dara kenn ku ne di gis say ayib bopp bañ a gis ayib bu keneen waaw kenn ku ne tamitam di gis mbaax ci sa morom buñ ko defee rek mën a ànd te bu kenn ñee kenn maanaam kenn ku ne la sa morom am nañ ko yéene te yàlla rek tax buñ ko defee rek du ñeente ndax buñ ñeentee rek njaaxum day daal di am waaye kenn ku ne bu yéenee moromam la mu am maanaam jàmm na suñu biir ñu ngi jéggalu bu baax a baax di santaat bu baax di jéggalu ci kaddu yu tasaaroo yeeg yëpp rek waaye di defa nag loo xam ne amaana c'est la première fois ñun miinuñ ko ñu ngi jéggalu bu baax a baax waaw jërë ngeen jëf si Cheikh na macha allah jërëjëf Serigne Modou Ngom ñu gën koo xam ci Serigne Modou Ngom moom Serigne Saliou di kenn ku ràññeeku ci fidyatun amano bi rabbihim lii rek wane na ko ndax ci liggéey ba lañ ko jëlee nii ngir ñaan ko seq ak moom jotaay bii nii mu yaatal ko may ñu ko kon loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax di ñaan saa borom defal ñu fekk ko at yu bëree bëri ak moom te yàgg a seq ak moom jotaay bii nii kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokki Fidyatun TV di leen jaajëfal Baye Sidi mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi xam naa incha allah rek danañ leen indilaat yeneen plateau ci kanam incha allah jërë ngeen jëf Baye Sidi maa ngi yàq rek